mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. mbiru étranger yi day lu jar a waxtaane la fii Sénégal lu mat a amal ak jubbanti la balaa béyee wéy mbuus. seetaan mi nag yàgg na lool mboolem régime yi fi jaar amul kenn ñoom koo xam ne mbiru étranger yi fii Sénégal mas na la yitteel moo tax it amul kenn ñoom koo xam ne bàyyi nga fi programme bi nga jiitee bi nga fi jógee programme boo xam ne dana tax mbiru étranger yi soppi ko facteur de développement te bañ a nekk poids ci économie wu réew mi. am réew ku fa nekk réew ma di la léppal danga ko war di lennal waa am réew mënu lay léppal te yow fa soo ko yéenee lennal moo xam da nga faa dëkk doon doomu réew ma moo xam doxandéem nga fa bu naan loxoy kajoor day weesaloo ñu ngi ci gën a jublu entre état ak ñam njaboote ñu ay doomam rawatina état ak ay doomi jàmbur mboolem réew yi nga xam ne état de droit la ñuy woote woo di dox ci développement doo fekk mukk ñuy tëjal seeni réew kenn baa ñuy bund xatal doomi réew yi jàmbur seen biir réew waaye nag seeni frontière dana am segg ak contrôle bu mat sëkk kuy dugg danañ xam kuy génn danañ xam boo duggee ba noppi bëgg faa toog sa toogaay dana am ku yoonal na ngay jariñoo koomi réew ma noonu la réew ma di jariñoo état noonu lay fonctionner ndax bu dul loolu nga xam ne da ngaa bàyyi frontière yi mu yaraax kum neex dugg kum neex génn toogin wi ci biir réew mi amut yoonal la muy jur sax bu yàggee lenn ci étranger yi dañu mujj soppiku menace ci sécurité wu réew mi te loolu mi ngi tàmbalee am ndànk-ndànk li ciy firnde mooy léeg-léeg nga dégg ñu ne police wala gendarmerie jàpp nañ ay defkati ñaawteef am na ca 3 personnes yoo xam ne ay sénégalais lañ waaye am na ca 4 personnes yoo xam ne yeneen nationalité lañ kon li raam ñag bi la jëm rawatina nga doon réew moo xam ne bari na réew yu la wër yoo xam ne ñu ngi dund ci ñàkk jàmm gu tar terrorisme sonal leen lool seen koom-koom mënul dem fenn luñ am ay ngànnaay lay jar ay alliés lañ koy wute ay renseignement lañ koy wute pour mën a faire face seeni terroriste loolu war na yokk tax état bu dend ak yooyu état nga gën a veillé ci sa sécurité rawatina say frontière mu amuk segg bu baax kuy dugg nga xam kuy génn nga xam ku ñëw ci réew mi it doo bu ndaxatal kenn waaye da nga teg nekkinam ci aw yoon ba bu ñuy dégg naan Sénégal réewu teraanga la réew mu ubbiku lañ réew mu yaatu lañ teraanga jooju ni la ko Sénégal la joxe ba mu doy dana am loo ko ciy delloowaat état noonu lay doxe ba ci régime bu yees bi amagul benn politique bu leer bu mu teg jëme ci étranger yi te nag nëppal bi jëru ko li gën a garaaw ci mbir mi mooy dem nañ ba bëgg koo soppi sujet tabou bu ko boole wàlla ci ya nga xam ne làmmiñ dootu ko tudd ndax am na ñoo xam ne lu mel noonu saa boo ko waxee ngir alerter wala sax sensibiliser ñoom fa ñu orienté seen dégg-dégg mooy wàllum racisme ak wàllum discrimination ak ñàkk yaatal say mbokk africain ak wàllu panafricanisme ak fekk yooyu yëpp amalgame la rek te it loolu tax na étranger yi mel na soq bu tuuru ci dëkk bi seen dugg amul segg seen nekk amul yoonal Sénégal moo leen di jariñ 100% waaye ñoom 1% jëriñuñ ko Sénégal ndax kenn organisé wul seen nekkin ci biir dëkk bi Sénégalais yi li ñu demandé lu simple la te it lu jaadu la te moo am fépp ci réew yi àdduna bi bañuñ ku fi ñëw bañuñ ku fi nekk waaye dugg gi na am segg nekkin wi na am yoonal ndax am réew ñëpp xam nañ ne boo fay dem kay benn ci juróom yi moo la fi war a yóbbu benn danga fay dem ngir sàkku ji xam-xam boo ko amee delluwaat sa réew wala nga fay dem ngir daani sa doole boo amee xéewal dellu sa réew wala boo ko bëggee toog di liggéey di continuer da ngay boole am fam xëy ak i këyit nekk ci règle boo bëggee dem mu jàppani boo bëggee dikk mu jàppani nga mel ne ku nekk sa biirum réew ba tey loolu àdduna bi xam nañ ko sénégalais yaa ngi tukki di ko def ci réew yi jàmbur mënuñ koo bañ ci seenum réew amalgame baaxut nit ñi li ñuy wax organisation la ñuy wax segg ci dugginu yoonal ci nekkin wi waaye waxuñu affaire u boddi kon teeg génn ay nit ak bu xatal ay nit loolu ñoom mënuñoo nekk ci réew yu jàmbur am fa seen teraanga di fa dund ci jàmm bu noppi di ko bañal ay doomi réew yu jàmbur fii ñetteel ba am réew ku fay dem daa war a fekk xew-xew am fa xanaa nga koy teewe ji bu jeexee nga wañu ko waat dellu sum réew wala nga fay dem ngir faju ji boo jotee si wér gu yaram delluwaat fa nga jóge woon wala sax ku dëkk ci réew moom wala defal invitation moom moo la soxla wala leneen tax mu invité la invitation yooyu sax am na ci ambassade yoo xam ne boo fay ñaan visa da nga koy yóbbaale joxe confirmation ci wane ne lii moo la yëkkati wala sax nga fay dem di jëndi bagage maanaam yooyu jëflante yëpp yu àdduna bi xam la mu bokk ci accord international yi réew yi di ko sàmmal seen morom bi réew mu ci nekk doomi réew jàmbur yi nekk ci yow nga di leen ko respecteel loolu luñ xam la waaye kay li kenn xamut
nga xam ne du loi du droit, jëkkut jaaduwut rafetul te kenn mënu ko accepter, mooy niñ bëgg a soppee Sénégal fii ci dëndu Afrique ab yalwaanukaay. mbooloo dañuy jóge ci ay réew fii ci Afrique jële fa xale yu baree bari ndax dégg nañu ne Sénégal réew mu bari ay jullit la, réew mu bari ay daaray alquran la, réew mu mën a sarxe lañ, kon foofu yalwaan dana fa dox. suma boobu dafa tasaaroo fu bari ci Afrique, moo tax ay mukallaf ma ngi jëm yu pëttut laggiw war a mën a dem liggéey jariñ seen bopp ak seen réew duñ ko def, dañuy dajale réew yéen dëkk ay xale sotti leen biir Sénégal rawatina Dakar, ñu nekk ci passerelle yi, nekk ci rond-point yi di taxawaalu gauche droite 24/24 ñu ngi ci mbedd yi di yalwaan. te li ci gën a garaaw mooy seenum yalwaan sax dañ ci mbubboo daaray alquran yeeg jàngalekat alquran yi nekk ci biir Sénégal. te xale yooyu koo ci xëjoon di wax ak moom benn làkk ci làkk yi ñuy wax ci dëkk bi du ci dégg benn. alquran dañuy mbubboo 114 saar yi nekk ci alquran, saar woo ci gën a gàtt di suratul kawsar nga xam ne ñetti aaya képp la, bu leen ko tari la woon duñ ko tari. faatixatul kitaab bi nga xam ne sax ku di julli te respecté julli juróom saa boo xëyee da nga ko jàng 17 fois, faatixa jooju boo leen ko tari loon lu ñu ko mën a taril tari bu jaar yoon. dara boolewu leen ak alquran, dara boolewu leen ak jàngalekat alquran yi fi nekk. xam nga loolu exploitation des enfants bu ñuy def di ko jaar ci turu immigration la, te loolu état képp mën a taxaw ci loolu dakk, ndax responsabilité boobu moom képp moo ko mën a jël, kenn mënu ko ca wutu. niñ bàyyee frontières yi mu yaraax it tax na mbooloo dañuy jóge ci ay réew dikk Sénégal quitté seeni réew définitivement ñëw installé wu biir Sénégal. boo ñëwee weer ñaari weer ñett yow indaaleel sa xaalis rek, moo xam ay millions la wala ay milliards, loo bëgg ci suufu Sénégal mën nga ko am. bu doon ay hectares itam loxo bu gudd wala neexal bu amee xaalis mën na la caa jotale. dem nañ sax ba léegi ñu ngi tàmbalee jënd këyiti sénégalais yi ndànk par ndànk. ñaata sénégalais yi ñoo fi génn di jàmbat naan seen extrait de naissance dañ ko jaay ay étranger. te mboolem réew yi nga xam ne wàllu immigration organisé nañ ko ba mu tege ci aw yoon, seeni suuf duñ la ko yombalal. doona cëpp ci réew ma rek weer ñaari weer ak loo fa mën a indaale ci xaalis man faa am suuf su la neex. seeni këyit moom nga mën koo am dañ koy jëlale, lu leer mooy tax nga jot ci. dañoo jëlale sax ay këyit wala suufu si réew ma, waaye piisub téléphone boo mën a wuyoo képp caaxaan taxul ñu jox la ko, doona cëpp rek mën koo am. wala boo koy am lu leer moo la ci jotale. te fii Sénégal yàggul dara ab étranger day ñëw tey jii mën a am piis téléphone bu ko neex ci mboolem opérateur yi fi nekk yëpp, nga xam ne amul benn contrôle. xanaa léegi la xaw a niru lu jafe tuuti bi opérateur yi tàmbalee di laaj identification ci piis yi, daane sa carte d'identité ngay joxe ñu def ko ci door laa na nga jox piis, wala boo ko jëndee bëgg ko monté du dox li fekk identifié woo ko. waaye lu ko jiitu noonu la piis yi yombee woon ci ñi fiy ñëw nekk fii doxandéem ak ñi fi dëkk ñëpp. suuf dëkk bi moom nañ ko jëlale këyit yi, loolu lépp manque d'organisation moo ko indi, ñàkk segg duggin yi moo ko indi, ñàkk yoonal seen nekkin moo ko indi. te loolu wax ko sax li ci jig citoyen simple bi day mel ne jigu ci politiciens yi. politiciens yi moom ku ci wax ci mbir yu mel noonu lenn ci presse bi dañ lay diaboliser, affaire border compte ci biir xeet, affaire racisme nangam fekk yooyu yëpp ay amalgame la. waaye li ñuy wax lu xellu la, lu jaadu la, lu war a mën a nekk la. kenn waxul nañ génn kenn waxul bu fi kenn dugg, waaye dugg gi na am segg, nekk gi na am yoonal comme ni ko réew yëpp defe. ba kuy jariñoo Sénégal mën na jariñu ci yow sax nekk fi du nekk mukk poids ci économie wu dëkk bi, sax nekk fi du mas a soppiku menace ci sécurité wu dëkk bi. loolu organisation moo mën a tax mu am. organisation boobu képp la ñuy wax. moo tax ku mel ne Tahirou Sarr man jàpp naa ne la imaam Malik waxoon rek manes na koo doxale ci waxam yi muy wax mu jëm ci mbir yu mel noonu. kullun yuxadu min kalaamihi wa yurad illa saaxiba hada al qabr. fu mu mën a doon la ngay wax su fekkee du alquran du xadis du ñàkk léeg-léeg ñu am luñ ca mën a jël ak luñ la mën a delloo. Tahirou Sarr li muy wax man jàpp naa ne du lépp lañu war a jël, ndax ak nationalisme jël ko ba mu ëpp desaloo ca dara. loolu bokk na ci li taaloon deuxième guerre mondiale bi. Hitler mi ko jiite woon ak ñam àndaloon dañ leen daan bàkke ne ñoom seen xalaat, seen système politique, seen doxalin da leen a doy goo xam ne jàpp nañ ne adduna bi ñoom képp a fi war a exister. moo tax képp ku mas a wuuteeg ñoom dañ la daan xeex boobu moo demoon ba jur ñu jàppanteeg ay nit ñoo xam ne am nañ ay alliés, ay réew yoo xam ne am nañ ay alliés
xeex jàpp judd seen diggante ba mu jur ab xeex bu matale muy deuxième guerre mondiale. la ko yokk indi mooy nationalisme bu ëpp. waaye it am na ci loo xam ne mënee su koo ñàkk jël ndax bari na ay guerre civile yu am ci àdduna bi yoo xam ne la ko gën a indi mooy sàggane moomeelu aw nit wala boddi aw nit. doy na ci sëkk firnde mbirum Palestine ci njëlbéen réew mu yaatu la woon, réew mu moomoon boppam, réew mu dal, réew mu neex a liggéeyee. waaye bi deuxième guerre mondiale bi jàllee te Hitler rayoon mbooloo mu baree bari ci yahud yi ñoo dajaloo daal di waxtaan ne jot nañu am suñu état wu bopp ndax ñun bari nañ lool ci àdduna bi waaye dañoo àndul. réew mu nekk am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne ay yahud lañ. li gënoon mooy ñu fexee daje doon mbooloo wut suñu état wu bopp am suñu sécurité wu bopp ba li ñu Hitler def kenn bañati ñu ko def. ñu waxtaan ak réew yu Europe yi jiital ci Angleterre ba leen fatoon lu ëpp ci ñoom ngir ñu lijjantil leen suuf suñ mën a dem. européens yi lañ leen njëkkoon a proposé mooy ñu dem ci Afrique. am na barab buñ leen fi proposé woon ndax yooyu jamono daggal leen ci Afrique moo doon gën a yaatu. mënoon nañ fee am suuf te xeex du ci juddoo ndax booba nii Afrique sa jëli ko ci 54 pays booba amagutoon. waaye ñoom yahudi ñoo lànk loolu daan ne fa seen yonent dëkkoon muy Muusa alayhi salaam ay muqaddasaat nekk fa yoo xam ne dafa lié ak seeni gëm-gëm foofa la ñuy dem muy Palestine. waaye xam nañ ne buñ jugandoo dem palestiniens yi danañ xam li leen indi moo tax ñu laa di teg plan ne léegi dañ fay dem ci tuuru dem liggéeyi comme réew mu ubbiku la réew mu neex a liggéeyi la ñu fay dem par ndànk-ndànk. ci njëlbeen bu ñu masaan di dem Palestine jigéen ñi ay mbindaan lañ fa daan doon yahudi jigéen yi ay mbindaan lañ fa daan doon. góor ñi daan nekk di roñ marchandise ñu leen di fay. loolu lañ dem ba yàgg ñu tàmbalee luye ba yàgg ñu tàmbalee jënd ay suuf. biñ demee ba nga xam ne bari nañ lool biir Palestine ñi ngi ci marché yi ñi ngi ci kër yi ñi ngi fépp am nañ fa ay moomeel am nañ fa ay xame lañ tàmbalee woo seen mbokk yi nekk Europe ñuy ñëw par 2 junni par 3 junni par 4 junni par 5 junni di roñu ci ay bato di jaar ci ndox mi di ñëw. yooyu jamono lay lenn ci palestiniens yi waxoon seen njiit ya nekkoon ca réew ma yor pouvoir politique bu booba jamono ni leen jël leen ay matuwaay ci dikkug yahudi yi sécuriser leen frontières yi ndax ñi liggéey yëkkateetu leen niñ fiy ñëwee par 3 junni ak 5 junni am na leneen lu leen yëkkati lu dul ñëw daan seen doole delluwaat.